léegi xaar leen ma andi leen ay gune ci nataal bii ngir ngeen xam leen. ma tàmbali ak koo xam ni dëgg ngeen turam lu bari te mooy Anas ibn Malik radiyallahu anhu. su ma ko tënkee, Anas surga yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da daan foo lu bari ak moom. da daan wax Unays Unays te Anas moo ngi tekki kontaan wala wéttali. am na firi yu bari moo ne tur bi dafa gàtt. Anas ba mu amee téeméeri at ak ñett la gaañu. nañu wax ci Anas tuuti ba muy am fukki at. Anas surga yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. mu topp nekk ak moom fukki at ci biir këram. mbir mu doy waar nag. xale lay waxal, ab gune lay wax mi nekkoon saa su ne ci biir kër gi dëkk ak jabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu mën a tontu laaj yu bari yu ñu am. Anas ndax sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na raxas ndabi? déedéet, man la woon. yenn saay nag mu jàppale ma. Anas dama jëndal ma lii ci boutique ba. dañ daan yónni Anas, kon Anas xamoon na lépp. ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañoo, Anas 20 fukki at la amoon. kon Anas xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee fukki at. bu leen fàtte ni Anas Medina la mës a dëkk, kon saa su ñuy wax ci Màkka doo leen dégg turu Anas. beneen jàmbaar ci sunu taarix nañu wax ci moom mooy Al-Hasan ibn Ali. magam moo ko rawee woon benn at. magam Al-Husayn la tuddoon. Al-Hasan moo ngi juddu 2 at balaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw Medina. ñu ngi ciy jàng Ali ibn Abi Talib yaayam la takk. yaayu Hasan maanaam dafa takk Fatima ba muy nekk gune. Fatima ak Ali ay gune lañu woon. ñoo màggandoo bokk lu ñu dund, moo tax seen diggante bi dëgër. waaye Hasan ba mu amee 26 at la gaañu, kon xale la woon. te Al-Hasan ba mu juddoo sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 20 at ak 1 la amoon. saa boo leen gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di foo ak Al-Hasan da ngeen gis ku am 2 at di foo ak ku am 20 at ak 1. kon Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu benn la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nuróowaay. moo tax Abu Bakr as-Siddiq wax Ali dafa nuroo ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nuroowul ak yow. Ali ibn Abi Talib daal di ree ndax mbégte kontaan. dañ daan wax ni Al-Hasan lu jëmee ci dënn bi ba ci kanam bi dafa nuroo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Al-Husayn ci suuf ba ci tànk yi la nuroo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ku ne daa jël xaaj bu ci kaw ak xaaj bu ci suuf, te amul benn werante. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko lu bari. yàlla Al-Hasan ak Al-Husayn ñoom laa gën a bëgg. beneen ci gune yi mooy Abdallah ibn Abbas. Abdallah ibn Abbas moom ñëpp a ko xam ngeen ko yéen ñëpp. maa xam ngeen ni digganteem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 2 at ak xaaj kese la. ndax Al Abbas baayam dafa tuub tuxu Medina ba jullit yi amee ndam biir Makka. mu daldi tuxu Medina Al Abbas te màgget la woon ba pare. mooy nijaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma waxoon ci vidéo bu mujj bi. Abdallah ibn Abbas doomam la. ba mu àggee Medina gune gu ndaw la woon. Abdallah ibn Abbas 2 at balaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem Medina. kon ñaata at la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon? 20 at. sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi gaañoo ci atu 23. kon ñaata at la Abdallah ibn Abbas amoon ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañoo? Abdallah ibn Abbas ki ngeen di woowee boroom xam-xam 12 at la amoon. yamul ci loolu de, melul woon ni Anas 2 at ak xaaj kese la dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci ndamu Màkka bi la gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci waxtu bu ndaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañu. kon moo ngi nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo leen ko bëggee ci weer 20 weer kese. waaye ndax xam ngeen lu tax ñu xamee ko boroom xam-xam? ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko defal ñaan bu doy waar. allahumma fakkihhu fi diin wa allimhu ta'wil. yàlla defal mu dégg diine bi te jàngal ko firnde bi. moo tax ngeen am tafsir Abdallah ibn Abbas. xalaat leen gune bu am 12 at mu am tafsiram. lu tax? ndax 2 at ak xaaj ñoo ko doy ngir mu dégg bu baax alquran bi. lu tax? ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nekkaloon saa su ne. di julli ak moom, di war mbaam ak moom, di foo ak moom,
lii moo ñuy wax kan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan àndal. bu surga bi nekkee gune ku mi àndal lu bari nekk Abdallah ibn Abbas, ana Abu Bakr, ana Umar, ana Usmaan. Abu Bakr, Umar ak Usmaan gis-gisu bis bu ne la, waaye fii dañoo am beneen gis-gis ni amoon na yeneen àndandoo yu ndaw, ay xale, nekkuñu woon ay tuxkat, toppuñu woon xale yu jigéen ñi, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu nekkaloon ngir jàng alquran ak jàngal ñu ko. àndandoo bu mujj bi xam ngeen ko bu baax, Abdallah ibn Omar. Abdallah ibn Omar nag nekkul woon gune, maanaam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gaañu 20 at la amoon. ba muy ñëw Medina 10 at la amoon, mu nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 at. ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañoo moo ngi am 20 at. 10 at la soxla woon ngir def Abdallah ibn Omar ku yiiw ki, àndandoom bi ñépp xam. nekkul lu mu nekkoon doomu Omar ibn Khattab, ndax dafa nekkoon Abdallah ibn Omar, ndax dafa nekkoon benn ci gune yi am barke ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.